Assalamualaikum warahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey mooy guddig fukkeel gi ak juróom-ñett guddig fukkeel gi nag ak juróom-ñett naafila fukki rakkaan la da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal doog a safa witar rakkan bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon sabbi isma rabbikal a'la benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon qul huwallahu ahad benn yoon loolu nee nañ ku ko def mel nga ne ko moom adduna sépp ak li ci biiram ba noppi nga dundale ko ci yoonu yàlla maanaam moom àddina li ci biiram lépp li ci nekk ci àll lépp ba noppi nga wëlbatiku dundale ko def ko ci yoonu yàlla te xaraf wu ci nekk ci loolu nga doon jàng des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana ab dëkk la wax nag te it mel na ne ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane julli waaw xam ngeen ne yendoo woor fanaane julli doy na sëkk waaw mel na ne itam ku jàng alxuraan téeméeri yoon maanaam ku wàccee téeméeri kamil mel na ne itam ku aj téeméeri yoon te genn aj guñ nangu rek fayam mooy àjjana la yonent bi wax waaw mel na ne itam ku umra téeméeri yoon te des na ko bindal tuyaaba ju joo xam ne yàlla rek moo xam ne mu toll te balaa génn àddina dana gis këram ci àjjana te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba muy tabbi àjjana du gis lu koy jàqloo du gis lu koy ragalloo kon yàlla nañ ci yàlla dimbali te defal ñuy tawfeex seen mbokk Sëriñ Bàlla Loo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan wasalaamualeykum wa rahmatullah